nit mën nga jongama mais dafa mo amatul valeur adamo na ma yalla ba billahi xam nga bo de waxtan li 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 amul valeur li rangu don li rangu don wax silib nga tek ngeen ngeen tek li ngay wax ni yow Khadija ñom ñolo ko gëna xam fofu ne dafa amul valeur amul fu lay yobbu wala ñu re ñepp ko amatu ko adamo ye degoma ne man jige degluma man jige la mais man xamna ne pagne bobu amatu ben valeur mo legi fonko ay goor li bañ nañ ba xolal buñ la doxane premier jour c'est sama la leex bo ren c'est ñu ray say wène dal ci pagne parce que amna pagne amatu ñëri waaw ray say wène té ratel len ko xam nga bu ñëk sax xam nga dañ daan wax bu ñëk fim ton ni da ray wala foon wala nam duggal yëngal dafa séron waye jëmono ji ñu ton ray juroom han foon non do foon juroom ray fukki deureum duggal lox loxal yëngal safara dafa wacc dafa valeuram waye yow mi ngi melne sénélek bu courant no aro bo bëgg na non dañuy waxtaan rek dañ koy tecc ci ta xam nga manam aduna dafa doy waar bi aro mo yow sa commentaire ni rew nañ non commentaire yi ma ko lire ñoo ñu man te luma leen de li ni tepp ni man yow ak yow lay waxtaan gamay xol bi gisee di waxtaan man waxuma rek ni gaw sama direct bi public bi dafa bari ay golo bari ay jissit am ay soccet am ay demu am ay dokor am ay jinne ak rap ak ño xamna ay lek katu jaar la yaangi deg manam publicu demu la yor demu nak buñ ko waxe rabang ci do xor ngi ci lek katu jaan lek katu jiit lek katu soccet lek katu yambu legi nak public bobu man mom la yor ñomay setan legi buñ dé waxtaan da ngay xalé jigen dañu wara changer sen togaay solo ba rafet tek sa bu nar bu yecc ba ci xottu taat yi tak ay dalam yu neex sol giina bu baax ombu top ñu lay dafa dugg ni pour ka mi dafa mi biiram bu reuy kan la fanta mi ngi ci direct bi fanta bu buma katé santay di nga xam ka ami ma gis nga Khadija waaw jigenu Senegal xadi dafa soxor ak mu ci beuri dañoo soxor melni ay dem nak buñ la gisee bëgg la lek da duñ la yéne lu baax waaw xadi buñ la gisoon ni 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 dañ lay bëgg di la for di la lek waaw kay nan ay Khadija ya jonguma ya na bo wone gi na mu ngo tay ciagala la ni wax wala day parantu wala dañ koy kat diko jox wala gëmul dara da fekk yow li nga am sa ndegeyu nday la xam nga yalla dafa bind te yebale wul bundi soxor Khadija bu amé wéet té amoko ñaanal ko ay wéenu yok yow bu fekké ay wéenu xobu tandar ma yor ké yor ay wéenu pompali mous ñaanal ko ku yor xobu tandar ma yi mo hypocrite ma fi dafa wara jeex bark Serigne Touba dañu hypocrite ñun jigéen ñi waaw man da xawma yéenentou ñu jamm xawma hypocrite la tuddu xawma hypocrite way dañu wara wanan ko xolat dé billahi dañu wara changer habitude surtout ñun jigéen ñi nga xamanteni ñun ñoo wara jur ay goor ëlëk xam nga jur ay jigéen jur ay président jur ay ministre jur ay serigne dañu wara sam suñu awra yi non man ci ko dama contre ñi nga xamné ni dañuy jël leuf diko tassaré valeuru data ñu yaa mais adamo man amna sama xolo adamo amna sama ben ami bo xamné Instagram ni ay bu demé piscine ay célibam ay deux pièces lay jël diko exploser ci Instagram rien que pour am ay vie non di def ay lembal def ay n'importe amna sa ñu ko gëna graw amna ñu mais gis nga ñun duñ ay tubab ñun duñ ay américain ñun ay nit yu ñuur lañ suñu maye suñu baye